gëm na nit ki day juddu bu dee ruu gi day fekk keneen kuy judduwaat mu dugg ca ruu googee ñi ko séeréer si gëme ñoom dafa gën a lëkkoo jëmm ji ba nga xam ne nee ñu bu ñëwee nga sàkkal ko benn màndarga koo xam ne kii ay doom day faral di faatu mu am doom benn mu dagg ci baaraam bi tuuti wala mu gaañ ko sàkkal ko màndarga légat boo xam ne du raaf day feeñ bu judduwaatee day indi légat booba waaye dootu dee ñoom noonu lañ ko gëmee docteur métempsycose ci tanaasuxul arwaax mooy tanaasuxul arwaax moom ni mu demee dañu ne nit ki bu juddoo ruu gi jaxasoog yaram wi yenu ko muy dund benn mu nekk ci yoonu jub wala mu nekk ci yoonu dëng ak lu mu mën a nekkee waxtu woo xam ne dund na ci adduna ba am expérience xam lu bari mu dee ruu gi beneen bakkan di juddu ruu gi dem dugg sa booba waaye jaar gi mu jaaroon ci adduna dana xam ne yoo xam ne ku njëkk ko ca la ko xamee woon bi mu duggee ci kii ànd ak xam-xam boobu nga xam ne kon ruu gi mën na ñëw nangam yoon te waxtu wu ñëwee gën a xam di gën a xam ba muy àgg nekk ci wàllu yi ba muy àgg ci nekk yonent ñoom dañoo gëm ne kon ruu gi day ñëw ci jëmm ji di jaamu muy gën a sell di gën a sell ba am sellaayu jullit dëgg bu gëm bu dellu si waatee am sellaayu waliyu dellu si waat am sellaayu yonent ba muy jeex mu dem nag àjjana bu ko defee ruu gi nag set bu ko mën a may mu mën a xéewlu mën a bànneexu ci leeri suñu borom mooy àjjana ruu yi nga xam ne dañuy dugg ci jëmm ci sàggan ruu gi di gën a tilim di gën a lëndëm di gën a ñuul di gën a ñaaw waxtu woo xamee ne borom dee na ruu gi di dellu si waat day fekk tàmm na ñaaw yooyu ak bàkkaar yu bon yi ak topp bànneex bi day dem ci beneen jëmm bu gën a yées di ko def ba mu àgg ci ruuxu bàyyi ba mu àgg ci ruuxu seytaane nekk seytaane doctrine métempsycose loolu la ñu xalaat ñi nga xam ne nag noonu la awliya yi wax ñoom beneen niveau la beneen domaine la beneen anam la bu seetee alfutuhatul makkiya daan gis ne Cheikh Muhyiddin Arabi wax na ni maa ngi woon benn bis ci kaaba gi benn waaye nekk sama gannaaw dëgg ci sama armal ma dabaat ko geesu ko xool ko xam ne kii bokkul ci way dund ñi aji dee la woon ma ne ko dama ne yow nitu fan nga bala ma laa laaj nitu lan nga kañ nga jóge woon adduna mu ne man ñetti junni ak ba ma jóge adduna ak léegi mat na ko gis na roox yi dëgg mën nañuy dellu si ci adduna geneenu dellu si xam ngeen ne am na roox yoo xam ne néew yi dañuy jaamu yàlla ci seen bàmmeel xam ngeen ne rooxu jullit wala mbindeef mu doon moom dana di boy ci suuf si di seeti ay waa këram di seet ay doomam di xam lu fa xew ndax miraas nañ ko ndax fay nañu ay borom yooyu waaye bu amee ñeent fukki guddi dootu mën a jóge ci bàmmeel bi kooku bu ngeen seetee Silkul Jawaahir da ngay gis ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bind na ko loolu moo tax ñeen nag ñi di ñaanu ñeent fukki guddi tax jul aji dee ji bu dee ba am ñetti fan ñetteelu fan bi dafa am ñuy ñëw ñëw boobu nit yàlla yi di ñëw dana bari def ndax wax laaj boobu ñëw na nangam yoon ci adduna waaye mosul agsi ci nit ku ñuul mu leen tàmbali woon mu lëkkoog yeneen i xalaat yoo xam ne lislaam nanguwu ko muy tanaasuxul arwaax moom lañ doon misaal ak pas-pas bi nga xam ne xaw ma ba tey ni am na si ñu ko jàpp wala déet
mooy sunu mbokk ci séeréer yi ñu jàpp woon ne nit ki bu deexee day dellu si waat ci bañ a àggat ci détails yi ni ma ko waxee woon defe naa ne enregistré nañ ko waaye xalaat bi nga xam ne nag moom la awliya yi di wax moo di ni ma waxee woon ne ruux yi ni leen yàlla may di mu tëg yéefar ak dellusi bi ñuy dellusi waat ba ñuy sax nag ci ëttu bàmmeel ya dootuñu fa jóge ci ñeent fukki guddi yi ni mu nekk ci silkul jawaahir man nag awliya yi ñoom du noonu ñoom seenu ñëw du ñëw goo xam ne dañuy dundaat ci àdduna ak nit ñi ba dee jotati ñu dee déedéet ñoom seen ruux mooy ñëw ruux bu nit ki deewee day amee melaw jëmm ja li gën a bari ci jamono dikkee jëmm ji li ci gën a bari bu feeñoo nit ñi duñ ko xam du leen xam bu dee ko yàlla may mu mën a feeñoo ba nit ñi di ko gisit muy jaamu la muy jaamu dana ko def te mu mbindeef yi Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi bi ma nekk li woon léegi mu waajo ju dëggoon ci armalam bi ba muy aj du woon nitu kese ko def te mu mbindeef yi Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi bi ma nekk li woon léegi mu waajo ju dëggoon ci armalam bi ba muy aj du woon nitu kese wal yu kaamil la woon boo xam ne ci aarifoona billahi yi gën a kawe la bokk looloo ko may ndax moom ni ma waxee woon démb ne roo ci nit ki dana jaamu yàlla xam yàlla ba roo gi day maanaam roxaaniyaam day not jusmaaniyaam ba mel ne jusmaaniyaam amatul ay jamono day mel ne nekkatul roxaaniya ba rek moo fa nekk moo waral mu mën a gis malaayika yi di gis jinne yi di gis li ñu bind ci jëhi nit ki aji texe la wala aji texee di seen rawxaan nga xam ngeen ne ruux moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayuñu ko woon ndigalal mu misaal ko wala mu waxtaan ci bi nga xamee ne laaj nañ ko alquran daf ne ko wa yasalunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan ñetti laaj la waa Màkka demoon ne yahood yi ni nga xam ne jotoon ngeen ay téere yu jógee asamaan Muusa indil leen ko am ngeen xam-xam yoo xam ne mën ngeen noo tànnal ay laaj yoo xam ne ku dul yonent du ko mën a tontu ba ñu demee ñu ne leen bu ngeen demee bu ngeen ko laajee ñett yi bu ko tontoo yonent la na ngeen ko njëkk a laaj xale yi nga xam ne dañoo génnoon seenum réew réer lu ëpp ñetti téeméeri at dellu si waat ana ñooñu ñana laaj leen ko roo lu mu doon ak luy nature luy tabi'a am ak fu muy nekk ci nit laaj ko ki nga xam ne dafa dàmbe woon penku ak sowwu ci ay mbiram ci ak noteelam suñu borom may ko lu mayul woon kenn si ñu ko jiitu ci wetu noteel bi ñu dikkee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu subaa ma wax leen ko te waxul insha allah suñu borom natt ko te suba sa benn wax yu wàccul benn aaya wàccul ngir tontul ko xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko masaan laaj wala mu dem ba gis mbir mu mësula gis xamul lu ca yàlla nam alxuraan ay wàcc ne ko defal nangam bu ko yahudi daan jéem a kole di ko laaj lu kenn xamul alxuraan mooy wàcc aaya ji ne ko ñi ngi lay laaj nangam tontu leen nangam ak nangam bu saxaaba yi masaan dem fu sori mbir xew ñu werante nan la ñuy def bu ñu dikkee bu ñu ñibbisee dana fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot aaya joo xam ne xamle na loola lu ca war bi mu nee nag bu subaa danaa leen tontu suba si suñu borom bañ a wàccee dara mu toog weer ak nangami fan mënu leen a tontu ba waa Màkka tàmbali du ñu waramtu lu ne ñu di ko wax di reetaan alquran ba ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha allah rabbuka idha nasita bul wax si lenn ne bu subaa ma def ko te néewaloo insha allah alquran nag noonu mu ko misaale wax ne leen Zul Qarnayni ak fa mu jaaroon na mu def wax leen ashabul kahfi mooy xale yooyu am xasibta anna ashabul kahfi wa raqimi kaanu min ayatina ajab idha wal fityatu ila al kahfi fa qalu rabbana atina min ladunka rahmatan ila akhirih kon roo mooy ñetteel bi alquran ne ko wa yasalunaka ani ruuhi quli ruuhu min amri rabbi ñi ngi lay laaj roo ni leen roo mbirum sama borom la mbirum sama borom la ndax joxuñu leen ci xam-xam lu dul lu néew li ngeen am ci xam-xam mënu leen a may ngeen xam roo na mu demee dëgg-dëgg
kon secret la boo xam ne suñu borom xamlewu ko moom ci boppam mën na koo xamal nit waaye santul kenn nga xamle ko bi nga xamee ne l'imam al-Ghazali radiyallahu anhu ci al-masail al-Ghazaliyya fi al-ajwibati al-ukhrawiyya question yi ñu ko daan laaj yëpp jëm yomal xiyaam bañ cee tuddee roo dafa ne roo de mayuñu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigalal mu wax ko kon nag keneen amul ndigalal waxtaane ko da nga gis tafasir yi kutubu tafasir téere yi nga xam ne dañuy saa alquran ruux buñ ci àggee naan jismun latifun yaxya bihi insaanu maanaam matière la bu woyof bu dul feeñ mooy dundal nit firi wuñu ruux ndax ruuxul xayawaan yi dafa am mooy liy dundal lépp luy dund nit ak baahima ak ndogment ak lépp lu mu doon kooku moom la ñu firi waaye ruux bi tax ñuy wax nga xam ne doomu aadama ko jagoo nii ruu googu ñuy wax na muy mel ci jëmm ba dundal ko ruu googee noonu lay dundale ruu gi noonu lay duggee ci ruu gi ba may ko loo xam ne ñi am ruugee rek amuñu ko am na ko laajoon maam Cheikh mu ne ko alxuraan moom mu nekk moo ko firi moom mu ne minam ri rabbi maanaam ndigalal suñu borom la mënuñu fi weesu foofu day sax nag ani qul a'uuzu bi rabbi wa maa utiitu mina al-ilmi illaa qaliilan may ñu leen ci xam-xam lu ngeen mën a xamee ruux kon li ñu leen may ci xam-xam lu tuuti la bu leen ko laaj yi ci laaj yi ci tontu na ko waaye ruux moom tontuwu ko léegi kon ci misaal toujours noonu lay def damay wéy ba fàtte sax laaj bi na mu demee woon awliyaa yi noonu la ñuy dikkee waaye nit ñi duñ leen mën a gis ñii di jaamu ci seen bàmmeel ñii di fekk ji yeneen di jaamu ñii di aji ñii defee lu nekk nu yem foofu ci laaj boobu bu ci tegu dafa fekk sëñ bi comme li mu waxoon léegi tontu na ci tontooti ci am na ci benn boo xam ne ñëw na léegi muy wàcc bind tubaab di laaj ruu ak yaram loolu waxoon nañ ko démb rek ci biir conférence bi sëñ bi waxoon na kon nañu jéggal dañ ciy continuer bu dégloo bànn démb bi dana ko ci fekk mën nañ ci wax ba jëm ci sax waaye soxla bu ko wax nañ ci waxtaan kon loolu tax kii mu ne dafay laaj sëriñ bi téeméeri téere ak fukk ak ñeent yi sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba wax ne ñu ngi ko séddale ci diggante yonent yi Sihsa Adama Ibrahim Idris Moussa Isa wa Daoud Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yooyu téere lay laaj ak leetar yi nga xam ne yónni woon nañ ko ci yeneen yonent yu dul yooyu bu fekkee itam seen jamono dafa nekkoon distance bu sore maanaam yonent yi nga xam ne téere wàccul ci ñoom yonent yooyu nga xam ne téere wàcc na ci ñoom dafa bokk ci li nga xam ne jullit bi war na ko gëm ngir ngëmam mat al kutubu samawiyya ndax bu ñu la wanee fukk yi gëm ko mooy tax ngëm dëgër limaanu jismun bil ilahi wal kutub bi ñu waxee yàlla teg nañ ci téere yooyu leen limaanu jismun bil ilahi wal kutub war rusli ak yonent yi wala malaaka ak malaayika yi nga gëm ne loolu lépp loo am la ma baasin xarab nga gëm ne it nit ñi daañu dekki bis wa qadarin nga gëm dogal bi dogal nag moom liñ ci war a mën a wax bari na lool nag waaye jamono du ko maye siraat ba ñuy jéggi ak i meloom liñ ci mën a wax bari na lool misaan balance yi nga xam ne ci la ñuy peesee jëfi jaam yi ak nan la mel ak na mu demee ak na fa jaam bay taxawee ak xaal ba muy nekkee xawdu nabi mooy kawsara mbalka yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne way tax ñi dañ cey naan ëllëg bu ñu jéggee siraat ba safara wi lottal leen ba ñu wañsoo torox sonn tawat bépp xeeti mettit nekk ci ñoom ñu naan ca dal di dundaat ba mel ne ku musula am naqar ci adduna wala xiif wala mar wala coono ajjana ak safara fukk yooyu comme kutub yooyu li tax sëñ Touba indi ko ndax sëñ Touba dafa wax ne warlul na taalibe yi bindal leen ci lislaam ci sharia loo xam ne li ñu war a xam lépp nga ca taalibe yi waroon nañoo jàng téere yooyu sëñ Abdou Lahad traduire lu na juróom-ñaari téere yooyu yëpp ngir
ñi ko jàngul ñi jàngul arab ñu ca jàng français ñu xam ko ñu ci def jàng ko ndax Sëñ Tuubaa li war rek la ci def amul woon jotu dëkk bind rek ndax dafa am yeneen xeeti jaamu yàlla yoo xam ne daf koy woo waaye li mënul ñàkk mu bindal ko indi kon téere yooyu yeneen yonent yi nga xam ne jotuñu ay téere yonent yi dañ ci am al anbiya wal mursaluuna yi ñooy ñu yénni ci jaam ñi ñu war a woote war a joxe diine war a xamle téere yooyu nag bu njëkk tawxiid rek ci nekk tawxiid ndax faral nañuy misaal détails yi day bari waaye yonent yu bari yoo xam ne wa rusulan qad qasasnahum alayka fa rusulan lam naqsusum alayka am na yonent yu bari yoo xam ne mosuñu dégg sax seen tur yonent bi suñu borom xamalu ko waxu ko am na ci grec yi yenn ci borom yi xam-xam yoo xam ne am na borom yi gis-gis yu ne gis nañu leen ci àjjana te nit ñi xamuñu woon sax ndax gëm nañu yàlla wala déet mën naa am boo demee mën nañoo nekk ay yonent wala ñu fekk yoon jamono yi benn yonent te gëm leen kon yonent yi mënuñoo xam seen lim ak nañu toll ñi ci indi ay téere itam mooy adaduha qadun téeméer ak ñeent noonu mu ko waxee noonu la bokk ci tawxiid boo jàngee tawxiid da nga ko jàng ñi nga xam ne indi wu ñuy téere ndax gannaaw yonent yi téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni lañu ñooñu rek jot ci téere ñi ci des jotuñu téere dañuy ñëw ngir beesal la ko indi woon téere sàngam te dem la mu jàngale woon ca téere ba benn daañu fekk téere ba raaf ba amatul ci kaw suuf xam ngeen ne ci jamono yu njëkk yaa njëkk a njëkk daay dana tàkk xam ngeen ne booba pour ñu bind ci doj la ñuy bind wala ñu bind ci xaritu garab amuñu leneen luñ bindee léeg-léeg mbënd mi ñëw ndox mi ñëw dàq leen ñu daw fa bàyyi ko mu lakk wala daay tàkk duñ ko àttan ñu daw bàyyi ko fa mu lakk ba nga xam ne faaw ñu yónni beneen yonent boo xam ne mooy jàngale ci nit ñi li yàlla bëgg ñu xam ko ak ni ñu koy jaamoo yonent yi nga xam ne dañoo ñëw fekk yonent buñ joxoon téere la nangami téere nga xam ne tawhid rek ci nekk nit ki na muy jaamoo yàlla na muy xamee yàlla loola koo ko jàngale woon moom lay fàttaliwaat moom lay beesalaat dindi la ca bokkul fàttali lañ ca fàtte woon kooku bokkul ci ku ñu yónni ci bindee fi waaye dafa ñëw ngir beesal nga xam ne kon ab yonent la waaye nekkul mursal koo xam ne dañ ko ne wooteel leneen lu dul lii keneen it mën na suñu borom mën na ko ci xamal leneen lu dul lii ñu laaj ko Muhyiddin Ibn Arabi moom itam bi mu ko misaalee ba noppi dal ne lii la ba ci suñu borom xamal ci jamono bii nga ma ko laajee jëmbul beneen jamono keneen nit mën nañ ko cee laaj mu yokk ci leneen mu xam leneen wax ko ci bu leen soobee mën na ñoo laaj kon laaj yooyu yëpp ñu dugg rek ci boobu wala nuuru samaawaati wal ardi rek dana yàgg lool waaye boo ko tàmbalee te eggul dana ci bari ngeen duñ leer seen bopp bu leen waxee ñu bàyyi ba ñu dese ay minutes ñu dellu si waaw mi ngi dépensé nag mbir maa ngi daal teguwaat ci seen loxo waaye xam naa ne am na ci ñoo xam ne ñi dañoo war a am fuñ dem ak yitte yooyu ci laaj ko daal ku jàng ku xam la laaj waaw bu ko laaj na moom wér nañu nañu ko xam la waaye boo gisee ku la gën a xam it nga wax ko docteur bu gisee li ñu koy wax ak malade bu gisee ab docteur da koy wax jàngoroom loolu rek la waaye kon ñu dem ci yeneen laaj yi am na fi ku bind benn laaj di laaj moom it arab la bind laaj bi mu ngi laaj lan mooy teqalikoo li ñuy wax addiya muy li ñuy def ñun murit ak ji dox suñu diggante ak suñu njaboot loolu la laaj waaw maanaam daal dundal njaboot ak addiya xam ngeen ni laajee nañ ko démb de waaw kon nag ngeen jégal yi moom na laaj boobu laajoon nañ ko démb am na beneen laaj bu fi am solo te gàtt lool waaye nañ ci jublu ñun ñëpp danañu yitteel kii dafay laaj mu ne ndax yónnee Afrika jëlee ko fii yónnee ko Sénégal dagal na wala déet Afrika ngir nga mën koo jéggil bërëb bi yóbbu ko ci beneen bërëb am na ay charte ngeen ko ci masaalik sax bu fekkente ne
kii ku ko yeyoo la charte yi nga xam ne mooy tax a mën a lekk asaka daje na ci moom ba noppi mu loru mu lot ci nga jéggi ko jox keneen koo xam ne kii dafa yem ak moom ci daraja yi lot moom itam matal charte yi taaddi lañ ko tudde mooy jalgati njuumte la su ma taaddi bi tasaddaqun xalat ni ko sëñ Tuubaa waxe am na bàkkaar ndax tooñ nga def nga jalgati bu fekkente ne nag léegi fii nga nekk benn am nga sikki sàkk ndax mën nañoo lekk asaka wala déet nga amit sikki sàkk ndax charte yi matal nañ ko wala déet nga xam ku la wóor ne kii moom mën naan lekk asaka te néewu fi sori na fii nga nekk nag xamuloo fi ku la wóor ne mën na koo lekk nga yónnee ko kooka moom dara nekku ci asaka dina fekk ne rek bu mu la fegal lenn loo waroon a joxe muy farata ci yow nga féetale fa asaka ja kon yow yaa lekk asaka ji asaka liñ ci sartoon jàngeen ko ci aaya bi innama sadaqat lil fuqaraay wal masakini wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili juróom-ñett ñooyu ñoo mën a def asaka faqir ak miskin faqir mooy ki nga xam ne am na dara waaye amul lu ko doy miskin mooy ki nga xam ne amul daanaka lu mu reere waaye am na ñoo xam ne dañ koo introvertir wala di jox kii di atte jox kii di atte wala amilina alayha ndax bu fekkoon ne gouvernement jullit la dañuy nommer ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di jël asaka yi ñooñu liñ leen di fay ci asaka ji lañ koy jëlee mooy wala amilina alayha wala mu'allafati qulubuhum wala nit koo xam ne dafa jéng jëm ci lislaam ñu xalaat ne dana tuub waaye bu xaw a ci mu ranke am ay difficulté ca ay mbokkam wala ñu koy dundal wala ñu muy diggaaleel daañu ci yëkkati jox ko ngir dimbali ko ngir mu mën a tuub bu fi riqaab bi jaam boo xam ne dafa bëgg a jotu ci ba jaam bi am dafa bëgg a jotoo ak ki ko moom jox ko loo xam ne nee na ko boo ma ko joxee dal di muy bër wala nit koo xam ne as gor la bor yi wër ko mënu koo fay ba mu jaaxlee wala aji tukki joo xam ne dafa jóge ci réew mu sori jëm ci réew mu sori jaar fi am na sax xëy na alal fa mu jëm waaye fii mu nekk amu fi dara lot na aajo woon ko kooku daañu ko jox ci asaka yi juróom-ñett ñooñu ñoo war a lekk bu fekkente nag léegi ki ngay joxi ak ki ngay jéggi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bokk nga ci kenn ci ñooñu te kee gënu koo lott gën a lott bu biir amuloo it sikki sàkk ci ndax kii mën na lekk asaka wala déet waru na ko koy jéggale bu fekkee nag am nga sikki sàkk ci moom te kee sa xel dal ci amuloo keneen ko ko fi jox nga yónni mën nga ko yónnee waaw waaw kii mu ne moom mi ngi ab jullit la tak sa def la tey waaw kii mu ne ab jullit la bopp mi ngi liggéey ci ay li ñu tuddee ay guitare ay maanaam ay usine waaw usine yooyu dañuy jaay ay ndawalu xar bëy ay nag ak yeneen li ko ci ñor mooy li ñu tuddee ndax mu xinsiir mooy mayaale mu ne ndax laal googu muy laal yàpp woowu di ko tuxale fii di ko jële fii di ko yóbbu fële loolu lay laaj ndax dagan na wala déet xinsiir lu xaram la xaram ay dëgëre la lépp loo xam ne xaram na wala sharia sib na ko ay dëgëre la am yi ci gën a bari bu ñu amul lor gi ñuy lor nit xaram na nga rey leen te amuloo ci soxla xinsiir rek ci lañ ko daganale ndax li muy yàppam di loo xam ne dafa amul dara ci barke amul dara ci roxaaniya amul dara ci nuuraaniya ak jullit war koo sori nga xam ne nit ki ko lekk dana lëndëmal xolam dana ko tàyyelloo jaamu yàlla dana ko bëggloo lu koy lor dana ko tàyyelloo lu am njëriñ ci moom waaye bu ñu seetee xinsiir ak sàngara moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yow ma sax ci Makkata dafa rëbb sàngara rëbbaale fukk xinsiir nag gisuñu fu mu rëbbee ñi ko jege ak ñi ànd ak ki koy jëfandikoo ak ki koy jënd xam nañ ne rek araam na jënd gi araam na njëgam araam na maanaam li may def xinsiir nga ne jullit laa du ma ko lekk dem jaay ko lekk njëkk araam na muy mën a lekk de xinsiir am maa nag nga jege xinsiir wala nga laal ko
lu ñu soppul la bu fekkee nag daruri la maanaam li tubaab di wax contrainte nit ki mën na ko ndax sàngara mi nga xam ne moom la ñu rëbboon jël la naa araam waaye dañ koo rëbbaale ci fukk ki koy jënd ki ñu koy jëndal ki koy jaay ki koy yenu ki koy nal ba mu mat fukk ak ki koy jege ak ki koy naan ba mu mat fukk ñoom it yonente bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na leen keroog yow ma fatti màkkata xinziir bokk li la rëbb nañ ñoo waaye ci jullit bu fekkee ne mën na koo bañ a laal moo gën bu ko mënul la bañ a laal par contrainte gis nañ ne sàngara moomu sax ci boppam am na fu séré a daganale jullit bi naan ko du pour ngir faju de waaye ci loo xam ne dee daf cee gaaw mooy mu lekk ba fot amul ndox mu mu tàggantee fotam googu sàngara rek nekk ci yoon may na ko mu góox wanaasu bu dañul mu góoxaat wanaasu ba li galangi ci butam dem nit bi lu xaram la waaye ci daruri bu nit ki dee ma nga xam ne bu ko lekkul dee dana ko lekk kon xinziir buñ àggoon foofu daañu ko lekk léegi nag nit ki àggul ci contrainte maanaam ci daruri yu àggul ci foo xam ne xinziir dana dagan ci moom wala sàngara day liggéey bi itam na xëy na bu ko bàyyee dana ko jafewaat xamul dana ko amul déet buñ ko forcé mu lekk laxmu xinziir fekkee ne daf koy toxal di ko jëlee fii yóbbu fee moo gën a woyof lu ñu ciblé waaye bu fekkee ne nit ki dafa amul pexe mën na ko waaye nag bu ko mënee bu amee benn possibilité bañ koo laal moo gën bu ko mënul nag waaye bu mu lekk njëgu xinziir bu mu ko lekk randal gi moo gën a woyof لكي يكون مريدا ذلك وما دورها في احد الشيخ معنى اولاد waaw sëñ Tuubaa bi ñu ngeen sifaatu saadiqil muridi ixtisaar xam ngeen ko li jiitu mooy dëggu ci sopp sëriñ bi sopp sëriñ bi nga xam ne mooy wasilaan ilallah sopp xam ngeen ne wax nañ ba tàyyi ne mooy buum gi yeew taalibi bi ci sëriñ bi te ci sopp gi nga xam ne moom la taalibi bi sopp sëriñ bi ci la sëriñ bi mën a dëgg ba faj aajoom waaye sopp gi nga xam ne sëriñ bee ko sopp moom mënu koo jëriñ dara dañuy sëñ Tuubaa daan wax ne seen sopp gi ngeen may sopp moo leen di jëriñ waaye sama sopp gi ma leen sopp mënu leen a jëriñ dara ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko ne innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaa bu sopp gi dëggoo gëm ak wóoyu ak ñàkk sikki sàkka ak ñàkk teg ji ndigal gëm mooy bu mu am jënn jëmm bi la gën a doy ci moom bul sàkk jënn jëmm yoo xam ne moo la gën a doy sëriñ bi bokkul daa si kanam fii mu gaa bay ne day xaasi yi suñ tafaa na nga nekk ci sa kanamu sëriñ ñi nga xam ne néew bi ñu tëral ci kanamu ki koy sang nga xam ne lu mu def moo ko def loo lu mu bàyyi moo ko bàyyi loo daanaa misaal sëñ boobu woon ci gànnaar te am benn taalibe bi fa dem di tër bi yooyu léeg-léeg ñu ñëw ci kanamam ba aajoom faju mu àgg dem moom mu des ci yàgg ci loolu bu benn gis mu waa laaj sëriñ bi ne ko man de yàgg naa fi ñu bari dañuy ñëw fekk ma fi seen aajo faju ñu dem man nag ba léegi dara mu ne ko waa baax na benn gis jenn waaye dal di ñëw jébbalu mu dal di woo waa ji nga xam moo fi yàggoon ne ko demal duggal ma ca teen bee kat am na lu ci nekk nga indil ma ko waaye bu la kenn yoor ak baat na nga dem ak sa loxoy neen rek bu dawee dawa daw ba jub teen bi rek xool mu guddi mu taxaw mu wokk bi soog a ñëw ne ko demal duggal ma ca teen ba làmbal ma ca jaaro bu ca waddoon waaye lu yàgg-yàgg bul duggee buum bul duggee goj bul duggee dara waa ji daw fee rek agsi rek dal di daanu ci teen bi bi mu dara jotu ko bi mu ko génnee mu ne ko lii moo tax ñi nga xam ne dañ fiy ñëw fekk la fi seen aajo faju ñu dem te yow sa aajo tëye faju dañ laa gën a gëm kon wóolu bi nga wóolu ba nga xam ne wóoru nga ne sëñ bi bu juumoon sax
njuumteem googu moo gën yow sa ñàkk a juum nga def lii muy lu jub sëñ bi def lii muy loo xam ne yow sa bopp da nga koo teg lu dëng la lay dikkal ci lor ci sa dëgg gi moo gën a bari la lay dikkal ci maanaam dara du la dikkal ci lor ci njuumteel sëriñ ba ndax mën na mel ne dafa juum fekk juumul sëriñ si njëkk si melo yu bari daanañ ko nattoo taali bi nga xam ne ñoo si ñoom détails yi dafay ndax laaj yi day bari moo tax waaye si fa boobu daal mooy na wóolu ne bu ko sëñ bi ne woon duggal ci safara wi bu dugg na ko sopp koo xam ne moom la gën a sopp ci ñëpp na fekk na itam moom dafay laaj ma hiya al aqiqa mujaddid wal muhafiz wa hal Cheikh Ahmadou Bamba min dumnihim wa ma al farqu baynahum wal anbiya. waaw mujaddid moom def nañ ci ñaari conférence yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam al mujaddid dafa am ay charte yonent nag moom li mu wuteeg waxuma mujaddid rek waaye li mu wuteeg képp ku dul yonent ak foo mën a àgg ci yàlla li ñu wute mooy yonent day ñëw sotti yonent kenn du ko jàngal kenn du ko yar kenn du ko wan dara day lu na wëlis mbindeef nit ñëpp malaaka lay gis malaaka lay waxal ak boromam bu juddoo ci réew yi yéefar yi gën a mag kenn jàngal kenn xamalu ko dara it dana xam yàlla xam gu mat sëkk dana jub gu mat sëkk te li nga xam ne moom lay war a wax jaam ñi du ci juum mukk leneen meneen mbindeef mu dul yonent aajo woo nga ku la jàngal aajo woo nga tërbiya maanaam jihaadu nafsi ba ngay àgg aajo woo nga jéggi ay maqaam ba ngay àgg wala yi nag Muhyiddin Ibn Arabi wax na ko am na ci ñoo xam ne daañu dem ba àgg ci maqaamam yonent waaye duñ doon yonent ndax kenn yónniwu leen dañuy ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maqaam ndax xam ngeen ne jëf ak maqaama duñu benn ndax maqaam mu ngi aju ci coobareel suñu borom akuk tabeem bu ko neexee mu yëkkati la teg ci maqaamam saxaaba yi waaye jëf moom kenn mënu cee jot saxaaba yi ndax dañoo jëf ci jamono boo xam ne keneen fekkiwu ko ñoom rek woon te jamono boobu wéy na mooy taxawal lislaam jaay seen deret jaay seen lépp ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne gis ko rek maqaama la te gis ko rek te gëm ko ñu ànd ak moom jaay seen bakkan di xeex wacc seen adduna wacc seen lépp wacc sax seen àllaaxira wut rek ngërëmal yàlla ba seeti dara loolu keneen mënu koo am dañuy wax ne Cheikh Ahmadou Bamba bi wax ilay yaqaadullahu ma lam yakuni wala yakunu abadan bi mumkini dafa jaamu suñu borom ba suñu borom wan ko maqaama yi nga xam ne mooy maqaama yi rijaalullahi yi mu gis ne bi mu ci gën a xemmem mooy maqaama ahlu badrin ñi xare woon badar bi mu ko ñaanee suñu borom waxtaani nañ ko ba tàyyi mu ne ko julli mënatu la koo may woor mënatu la koo may wesaare xam-xam mënatu la koo may sarxe mënatu la koo may aji mënatu la koo may tërbiyew mënatu la koo may lenn dong mooy natt boobu mu signé woon dem ci géej gi jaayante naa moom jaayante ak moom laj ak yi nga xam ne moom moo ko ci wesal boppam bàyyi ko muy yoo xam ne kenn mënu koo bàyyi ngir am mën a bokk ca ahlu badrin yonent kon yooyu yëpp moom aajuwul benn fàggu moom liñ ko yónni si jaam ñi na ko matal rek bu fekkoon ne ñaari fan la woote ñu rey ko it yonent la rek yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñetti at la woote fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna ñetti at la woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki at ak ñett woote na ko waaye ku nekk xam ne ne jàngul fenn kenn jàngalu ko dara kenn xamalu ko dara kenn yaru ko kenn tërbiyewu ko jaarul fenn ndax yonent moom waxtu wu juddoo rek xam suñu borom baraka wa taala loolu moom kon mooy wuuteeb yonent ak kurul yonent mujaddid yaa ngi ci biir tàmbaliwaatal wax dafa doon wax ne al mujaddid waaw wal muhafiz waaw muhafiz ndax Cheikh Ahmadou Bamba ci biir ñooñu la bokk ak lan mooy wuuteeg Cheikh Ahmadou Bamba ak ñooñu le mujaddid yi benn bokku ci ak sa morom ak lan mooy wuuteeg yonent yi ak wali yi waaw loolu moo wax naa ko mooy li mu wax léegi ne yonent wali yi dana aajowoo tërbiya dana aajowoo jàng dana aajowoo yëpp ngir mu àgg ci yàlla
mën na nekk majzuub nag da fekk ne détails yi dafay bari buñ ci duggee du jeex mukk wala li benn mu nekk ndax dañ ne ñeent la ñu as-salikul mujarrad as-salikul majzuub al majzuubul mujarrad al majzuubul salik mooy bi ci gën a féete kaw yëpp day détails yoo xam ne day bari jamono bi du ko maye waaye ak wàllu yu mën a doon wuuteem ak yonent ni ma waxee woon rek la waxee léegi moom noonu la demee léegi mu des mujaddid yi mujaddid ay charte la am jëmm joo xam ne matal na charte yëpp ulama yi ñooy daje ba nangu ko bu ko yàlla defee doon na ko ndax nag nit ñi ñoom ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam lu ci ne lu mën a am la ñeent juróom ñooñu nga xam ne kenn ku ci nekk ulama yi saxal nañ ñu mujaddid am na ci ñaar ñoo xam ne wala ñett ñoo xam ne ulama yi dajewuñ ci ñii lañ ne kii la ñii ne kii la ñii ne kii la kon limaamu Shafii gannaaw Omar ibn Abdul Aziz al-Imaam al-Xasaali ñett ñooñu lañ ci daje ñëpp daje ci ne mujaddid lañu mujaddid lan mooy ay chartam waaw ma àggal waaw defe naa question bi noo ngi ci jeexagul defe naa waaw man daal defe naa kooku moom am na ay kaset bu ci ne am na ay kaset mujaddid ak muhaafis moom daanaka dañuy teel suñu temps rek waaye ndax ñaari conférence yoo xam ne bu ci nekk mawdu bi mooy mujaddid waxtaan naa ci loolu lépp waxtaane ci kenn charte yi waxtaane ci ñi ci daje ak kenn ku ci nekk na mu mel ak la mu wuteeg moromam daanaka yi ci laaj bi yëpp daal moom ñëw wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ya rahman ya rahim kooku moom am na ay kaset bu ci ne am na ay kaset mujaddid ak muhaafis moom daanaka dañuy teel suñu temps rek waaye ndax ñaari conférence yoo xam ne bu ci nekk mawdu bi mooy mujaddid waxtaan naa ci loolu lépp waxtaane ci kenn charte yi waxtaane ci ñi ci daje ak kenn ku ci nekk na mu mel ak la mu wuteeg moromam daanaka yi ci laaj bi yëpp daal moom ñëw na ci bu ci tegu kii mu ngi fi laaj bu am na solo mu ne dafay laaj lan mooy li ñu tudde can ak can waaw ak ndax luñ limité la wala buñ ko limité ñaata daya lañ war a maanaam téeméer ñaar téeméer ñetti téeméer fu muy toll daal waaw can ponki sëy benn la ci ñu ne ponk bi bu njëkk bi mooy kilifa na am kilifa goo xam ne moo yilif ku jigéen ki di ko maye gannaaw kilifa ay seede na ko ñeen xam ngeen booba état civil amul te ñaari nit bu fekkente ne dañoo nangu ne ñaari way dencante lañu doon na day am seen diggante ko ci dee te bu fekkee ne nit ñi xamuñu ko woon kenn seedewuñu ko woon duñ ko mën a ñàkk a donnal duñ ko mën a donnal day daal doon am lënt benn ñu xañ ko fekk sëy bi saxoon na ñu xañ ko dono wala ñu donnal ko mu lekk alalu jàmbur fekk sëy bi saxul woon loolu ni ñuy defee état civil booba loolu moo waraloon seede yi ñeenti seede loolu moo tax farata ponk la ci ponki sëy can kilifa seede ak pas-pas yépp bi ci nekk ci ponk yi la bokk can nag am na ay charte nañ ko cane lu dagana moom boo ko canee gurdu sàngara du baax na laat bu ko canee lu sobe nay lu ñu mën a jaay can itam na mat rubu dinaar ci jamono yonent bi xam ngeen ne xaalis moom day soppi gis ngeen bërki démb njaay CFA wàññi ko na fi darajaam ñaari yoon kon ñu takk bu loolu amul woon dévaluation bu amul woon it jamono ni muy wëlbatikoo ak ni muy wëndeeloo léeg-léeg xaalis toll fii benn dërëm toll fii mu yàgg mu toll fii mu yàgg mu toll fii bañ nee nag rubu dinaar wala fii convertir ko ci ñeenti dërëm ak 30 ñeent ak 30 booba buñ ko seetee la ñeent ak 30 daan jar ca jamono booba buñ ko seetee léegi day soree lool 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 ulama yi nag am ñu xalaat yu wuute yu bare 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 ndax dañu ne asaka dañ diqani yabun gisayun muxtasar Cheikh Khalil ci ndax jamono yooyu dafa amoon ay dërëmi yasidiya ak dërëmi muhammadiya dinaar itam am ay xeeti dinaar yu wuute jamono yu ñu koy tëral bu fekkee ne xaalis la dërëm bi diqani dërëm bi nga xam ne boo reyee nit ci la ñuy wàññee diine bi ak moo ñeent ak transom la ñuy takk ñu koy wecc ko
bu ñu demee nag léegi ba àgg ci ñeenti dërëm ak 30 ci takk can moom li gën a néew fixé nañ ko waaye li gën a bari fixé wuñ ko bu la neexee nga jox fukki milliards bu la ko jaralee te nga am ko waaye li gën a néew moom la ñu fixé bu mu yées mukk rubu dinaar ndax liñ ci jublu na nekk loo xam ne dana jëriñ ki ñuy maye te moom moo ko war a lekk ci loo xam ne lañ ko war a teg kon lu bon na ko mat mbubb wala sër wala loo xam ne dana ko mën a jëriñoo fii ci jamono yu yàggul am na ci ñi nga xam ne ñi ngi def ak farlu di def ijtihaad ñu takk ko ci juróom-benn téeméer man ci jamono yooyu ko ñoo ñu takkee ci juróom-benn téeméer dama ne li dal sama xel daal ñaari junni ñu dem jamono bi xaalis bi di fi gën a ñàkk solo ci Sénégal ba mu mujj dévaluation ñëw ci man li xam ne daal dina dal sama xel xam ne daal man bu ma ko doon def li may nangoo joxe te du ma ko nangoo wàññi ci sama xalaat bopp fukki junni moom du ko yées yi ci des nag mooy aada yi li ñuy wax affaire waru garak lekku ndey ak may gu njëkk ak lekku baay ak may yooyu yëpp moom ñoo ko moom seen affaire yi bopp la bu leen neexee def ko bu leen neexee bañ ko waaye li nga xam ne mooy xàq yàlla nga xam ne benn la ci ponk ci sëy nga xam ne bu amul sëy gi ma mooy can googu nag mën nay bor masalan bu dee ñaari téeméer nga dawal ci fukki dërëm li ci des nga di ko jox waaye nag sib nañu nga bañ a dawal dara lépp di bor wa yukrahu nikaahu bil muajjali illa iza ma kaana ma muajjali faw nga am loo ci dugal ne nag ñu ngi koy topp nangam loolu bor lay doon boo ko fay day xam waaye faw am lu dugg lu noonu suy bi dana dagan waaye ànd ak cibeel sib nañ ko. kon defe naa laaj boobu leer na ci wàllu can gi kon mbokki daayiratu Touba Vicenza ñu ne ngeen dem ci kaar ba ndax far ngeen lijjantiku Touba Vicenza léegi kii dafay laaj mu ne ndawal gi ñu lekk ñun fii ci réew mi ànd ak ahlu kitaab ñoo koy rendi mu ne ndax ndawal googu dagan nañu lekk ko wala déet. waxoon nañ ko démb de ñëwoon naa yëfar yi nga xam ne am joxoon nañu ay téere niki nasraan yi ak yahood yi na leen na seen ñoom diine di rendee bu ñu ko rendee jullit mën na ko lekk bu fekkee nag ñoom nit ñi ñoo rey seen reyunu bopp woo xam ne wu ñaaw la bu moom lay taxa lekk leneen moo lu dagarul moo koy taxa lekk ndax dafay daje araam xam ngeen ne xaleel ak jigéen sax seenu rendi dagan na bu ñu leen xamalee nañ koy defee si imam Malik sib na ko nag waxoon nañ ko démb kii dafay waaw jullit tax sax njëte bi des na xanaa sam demam kii dafay laaj man huwa sul qarnayni wa man hum yaajuuj wa maajuuj sul qarnayni ak ñan ñooy yaajuuj wa maajuuj Zul Qarnayni am Zul Qarnayni du woon yonent Seydi El Hadji Malick Sy waaw kon mbokk yi ngeen dimbali ñu ngir yàlla déglu tuuti rek ñu àggale li ñu fi indi woon ñun ñëpp waaw mu daal di jeex ku ne mën a dellu ci yitte ngeen déglu ñu tuuti rek ndax am na ci laaj yooyu am na solo te danañu jëriñ ñun ñëpp ñu koy déglu waaw ndax dem ak dikk bi day metti kii dafay laaj mu ne ndax Sul Qarnayni ab yonent la woon ak kan mooy Sul Qarnayni ak kan mooy Yaajooja ak wa Maajooja ñooñu ñooy ñan Zul Qarnayni gis nga asalul masalik borom maa ngi doon wax sax Seydi El Hadji Malick déedéet dama jaawale asalul masalik moo ne Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjahi aqwali lakin awliya Iskandar am na ñoo xam ne moom la ñu teg Zul Qarnayni mooy Alexandre ci tubaab moo sanc dëkk boobu ci Égypte bi ñuy wax Alexandre moomu Macédoine la dëkkoon al Maqduni notoon na réew yu bari maanaam tubaab bi wax sage maanaam xakim la woon ñenn ci ulama yi fekk nañ ko ne mooy Zul Qarnayni waaye ci ay tegtal rek lañ ci am leeru leen ndax Zul Qarnayni keneen la woon wala kooku la
ndax Dul Qarnayn lu jiitu lu yàgg kooku la woon wala ku ñëwagul la yooyu yëpp bu ci nekk am na ci ñu ko wax ci ulama yi ndax Dul Qarnayn sax jëmm la joo xam ne mën nañ ne mu ngi nii muy jëmm la wala déet wala dafa mel ne li ñuy wax Masih Dajjal wala yeneen. déedéet da nga bëgg a wax xam nga àggale rek tuuti ñu laaj dina loon sax. Dul Qarnayn lay laaj ndax waaw Dul Qarnayn moom li gën a lëng ci wax yi mooy du woon yonent wàllu la woon maanaam xakim la woon sage Yaajuuj ak Maajuuj na dañuy wax ne les prophètes parlent en parabole wala hyperbole yonent yi seen wax dañ koy taawil léeg-léeg duñ ko dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ sax nahnu ma'ashira al-anbiyaa umirna an nukallima an-naas ala qadri uqulihim ñun mboolem yonent yi suñu borom daf ñu digal ñu wàcc ba tolloo xeli nit ñi soog a wax ak ñoom ngir ñu mën a dégg lu ñuy wax. Yaajuuj ak Maajuuj dama cee wax daanaka lu mat ci fukki conférence ci ay laaj dañ lu ñuy taawil la maanaam buñ seetee charte yi ñuy lëkkoon yëpp daanaka dafa ñëw ci jamono yu ci bari nag nit ñi dañ koy séenoo noo xam ne demewul noonu ndax dañ koy jël à la lettre maanaam xarfiyan fekk na mooy tax duñ ko gis waaye li ñu waxoon ci mujj jamono yëpp ak jamono ñu wax ne ci la Yaajuuj ak Maajuuj di génn yëpp yenn yu ci bari mënee si caa àgg waaye daanaka rek soreetul wala ñu nga fi. kon ni ko sëriñ bi waxee rek def na ci ay conférence waxtaan na ci lu bari ci Yaajuuj ak Maajuuj ak. léegi benn laaj la ñuy dem. waaw benn laaj ci des kon yu bari am na fi solo waaye waxtu wi moo ko mayewut kii dafay laaj ci Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wa suul fahmi loolu lañ bëgg sëriñ bi leeralal ñu ko mën a lu ci Cheikh Ahmadou Bamba jublu. mu ngi ci Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaahatal fata wa suul fahmi ñuulug yaram du tax nit ki gàtt xel wala mu am ak tuuti ci ndoxe wala mu ñàkku dégg borom xam-xam yépp xam nañu ne nit ku ñuul ak ku weex ak ku jaune ñooyam réew moo ci dem suñu yeboo ñuul suñu yeboo weex suñu yeboo jaune da nga fi fekk ñu jub ak ñu dëng fekk fa ñu am xel ak ñu gàtt xel fekk fa ñu yeewu ak ñu yeewoo di ko fekk fa ay borom xam-xam yoo xam ne kenn rawu leen fekk fa it nit ñu réer ba fa réer yam ñuul moom du lenn lu dul jeexitu tabia bi li ñuy wax les rayons ultraviolets ñun ñi dëkk ci réew yooyu jël xatul istiwa bu ñëwee suñu yaram day réagir di pigmentation boobu mooy ñuulal yaram wi ci li ko borom xam-xam yi wax loolu jotewul ak nit ki boppam bi fees ak yuur am structure ba ca war jotewuñu dara mën nañu nag ne réew dana tardé dana avancé retardé ak avancement bi mu ngi aju ci ay circonstances ak histoire taarix réew mi fu mu jaar xam nga ne buñ seetee ne wolof yi lu yàggul la ndax daanaka wolof boo ci seet mu am maa ngi làkk kat sunu langue bi mën nañ ne yàggul jotaguñ woon amit civilisation bu sax fenn xam ngeen ne suuf si nit ñi ba ñuy tàmbalee ñëw ci àdduna jékku fees àdduna tàq bu nekk ay nit ne fa déedéet ñii ne Afrique la ñu njëkkee ñii ne Inde léegi ci archéologie yi maanaam ñi nga xam ne dañuy gëstu di def ay iktisaafaat ñu ci gën a bari ci nit ñi ñuy sulli di fab seen yax di ko def ci rajo carbone 14 xam ñaata at la am ci suuf dem nañ ba gëmandi ndax gëmandi laay wax ndax science day dox rek léeg-léeg dana toll fi ba mu yàgg mu weesu ko ñu gëmoon nii ba mu yàgg leneen di dindi ko wala mu changé ci tuuti wala mu yokk ci wala mu wàññi ci ñu ne Afrique la xam ngeen nit ñi fu ñu gën a bare ci la civilisation bi gën a
juddoo gën a màgg fu ñu gën a néewee buñ dëkkee ci gott yi maanaam àll yu lëndëm yi dëkk ak ndox ment yi ñiy daw di nëbbutu garab yi lëndëm duñ joxe daje ba di soppante xel ba di bind climat bu béréb jaww ji dana am ay jeexit yu muy def ci nit ñi ni ma waxee woon sànq ni muy jeexitale ci couleuru nit ki deram noonu lay jeexitale ci jikkoy nit ki buñ seetee muqaddamatul muqaddam lépp ko domaine ak wala ñu lire benn philosophe 18e siècle bi ñuy wax Montesquieu ñu gis température béréb ak climat ni muy jeexitale ci jikkoy nit ki ak ci yuuram ak ci yu bari béréb yu tàng yi nga xam ne ulama yi dañuy wax ne li ci gën a bari ñi fiy dëkk xalaat ëllëg du leen faral di yombe noonu jeng jëm ci po tabiiyan daf leen di day gën a bari lu mu not ci ñoom waaye loolu lépp day indi ay wuute tuuti ci ay jikko ak i defin ak i faggu ak ñàkk a faggu waaye mën a wax ne réew sàngam ñoo gën a am xel réew sàngam mën nga am buñ seet nag doomu aadama yi ci kaw suuf yëpp mën nañoo ànd am na réew yu jiitu seen moom ci kaw histoire yàggat mbooloo nekk mbooloo di découvrir maanaam di def iktishaaf ay xaqaa'iq maanaam ay réalité di ko mettre en application di inventer waaye loolu ay circonstances moo koy maye ñi dëkk ci réew yoo xam ne inondation yi day bari wala naaj bi di tàngaay di metti trop wala ay ndogment di leen kii wala ay daay di leen dàq duñu seen civilisation lu jafee màggal la te lu yéex a sosu la ay détails yoo xam ne moom it buñ ci duggee day gudd ba bari wante nit ki yaramam ñuul na tekkiwul ne benn nit weex ci weex bi mu weex kii ñuul mën na ko gën a jege yàlla wala mu gën koo am xam-xam wala mu gën koo ñor wala mu gën koo ñaw wala mu gën koo sawar wala mu gën koo dara fekk na nag aada yi diine yi façon dundin yi climat yi ak bërëbu suuf si nature suuf si ñu dëkk mën na leen a wutale ci lu bari waaye doomu aadama yëpp buñ seetee structure seen yuur duñ ci mën a conclure mukk ne nit ku ñuulaayu yaram doomu aadama seen ak yow sax day dox ndax gis nga buñ seetee Cheikh Sidiye radiyallahu ta'ala anhu muy tagge sëñ Tuubaa fi wax ne li ali habibillahi fadlun wa suudun wa izzun tariqun kulla hiin wa mutlab fama darra mubyad al-khalaiq minhum wa aadabuhum lawnun alayhinna aswadu fama darra mubyad al-khalaiq minhum wa aadabuhum lawnun alayhinna aswadu mu di ko tagg ba ne melaw wu ñuul ngi ci seen kaw yaram lorul seen jikko yu rafet yi ak seen teggin yu mat yi bu doon jamono bi duñ waxee noonu ndax léegi weesu nañ foofu xam nañ ne nit ku ñuul di càgge nit ku ñuul nit ku wax gën a dara lu dul ci taarix rek Afrique ñi ci dëkk ni nature bi mel ak ni mu demee rek ak nit ñi niñ ci yéex a bare ni ñu yéex a dajaloo loolu dong moo indi wuute yu bari ak climat bi lii di leen l'esprit de loi yeneen ñi nga xam ne Montesquieu bind na ko wala ngeen ngir muqaddamatul muxaddam les problèmes boobu rek yooyu yëpp da ngeen gis ak yeneen téere yeneen ak yeneen da ngeen gis ne doomu aadama yi mooy doomu aadama yi bante waaw wax na moom dañ ne woon sax ci benn laaj boobu la ñu yem waaye dañoo amaat beneen boo xam ne dafa mel ne dana yitteel ñu bari ci ñun lépp ñu yitteel waaye ñuy segg toujours rek benn par benn bii moom dafa yitteel lool ndax ki ko bind dafay laaj diggante jëkkër ak jabar lay laaj seen diggante ndax seen kenn ci ñaari wàjjur ñooñu am na droit tàggale seeni way dencante yooyu te ñoom ñaar d'accorduñ ci lan la ci lislaam wax wala suñ ko defee ndax lislaam teg na ñooñu mbugal mu leen war a mbugal wala yeneen mbir daal yoo ci xew. waaw diggante jëkkër ak jabar sharia daf koo tëral def ay charte
ak i sabab bu fekkoon ne léegi qaadi daf fi am na diggante yoo xam ne qaadi ci boppam moo koy tas buñ ko yëgee comme xaali yi atte amul ndey ak baay mën a remplacer xaali ci ay bët kon nga xam ne am na cas yoo xam ne ndey ji wala baay ji sañuñu yoon mayu leen ñu tas ko am na cas yoo xam ne war nañ ko mën a tas léegi su fekkente ndey moom mënul tas ndax ki takkay tas ci wàllam la ñuy tase xaw ji sax buy tas benn daf koy tas ci passé wala mu tas ko ci lu dul passé seet leen fiq téere fiq yi ki nga xam ne léegi sëy bi ku góor ki dafa am koo xam ne daal fa la mën a yem ci biir am na foo xam ne bu fa tolloo ku jigéen ki am na droit ci moom ne day tas bu demee wax bu ko waxee àttekat bi rek daf koy tas mooy am lu dagg ci moom ba ca genn wàll ga am na si daal yu bari yoo xam ne neexul wax noonu waaye léegi bu fekkee ne cas boo xam ne léegi waa ji du joxe dund te dafa dëng day dëkk ci sàngara kii du ko gis buñ demee dañ koy tas bu ko xaadi ji dee tas bu xaadi amul waajur góor ki moo koy war a tas bu fekkee ne dafa réer kenn xamatul fu mu nekk du yónnee du bind du téléphoné kenn xamul ci moom dara moom lañ tuddee mafquud itam mafquud ak ki nga xam ne dañ koo jiiñ ne daal mënul doxal xabaar bi dana ci am loolu moom kaa yi ba daf ci am kaa yi nga xam ne moom xàqu ku jigéen ki daf ci aju da nga sañ na dañ wala yaayam wala baayam ki réer moom dañ koy sëddal moom it dikk moom daañu ko yéex a doon waaye nag soxnaam daañu ko maye bu sëy yi ab diir la am ki nga xam ne itam dafa mënul daal mooy ki may wax moom it faw ñu toppatoo ko ba mu sax bu saxee nag foofu ku jigéen ki dañ koy tànn loo bu fekkee ne jibu ne ko moom mu bëgg a toog kenn du ko ko tere ndeyam ak baayam amuñu droit ci tas ko bu fekkee nag tasa ko gënal ñu tas ko léegi daal dafa bari kaa lool am na kaa yoo xam ne moom bu dee lor jigéen ku jigéen ki lor ju jur te ku góor ki mënuñu koo jubbanti jaarale ko ci yoon gannaaw yoon daf koy tas bu ñu demee ci attekat ba xaw ba bu xaw bi amul léegi jullit ñi ñooy seen xugaas bopp dañ koy tas kon waajur wi am na droit wu tas ko ci kaw dañuy woo ay seede ñu saxal li ñu wax ba mu wér na lii lu am la ñu xam ne lii day lor ndaw si te mënu koo wéyee ngeen dindi sëy bi waaye nag du tëb rek ne du neexuma tas naa sëy bi mënul nekk muy ko góor ki muy ko jigéen kenn sañu ko si ndax benn ku góor ki tey mag mën na xam loo xam ne xale bii sëy xamu ko tey njëriñam xam na ne lii mooy njëriñam mu leer ko te ku jigéen ki xamu ko loolu moo tax dana am kaa léegi daal mën na am waaye ay kaa yu bare la dañ koy seet dañuy seet ba xam ban kaa la kaa bi ci nekk dañuy seet la ca war bu ca tas waree ñu tas ko ak ki koy tas itam ak na mu koy tas waaw jeex na waaw wala wax dernière question ba tey ci boobu la waaye même ci boobu question la sëñ bi moom mu ne ndeyi ndaw sa ak baayu ndaw sa ak baayam moom ak yaayam ñoo def loolu waaye moom bëgg na jabaram it bëgg na ko te d'accordul ca la ñooñee def loolu lañ laaj seen atte ñoom ci lislaam ñoom tooñ nañ leen dañ leen a tooñ fekkee ne xaadi si amoon dañuy maanaam li ñuy wax porte plainte dañuy dem clamé boo defee xaadi jee koy seet nag ndax faw ñu seet illa yi tax ndey kii ak baayam ak ndey kii ak baayam ndaxte ñeenti ñu bokk lépp mën naa am ñu am seen raison boo xam ne moo tax ñu bëgg mu tas bu bëre xaadi ji mooy seen raison bi lan la ndax daf leen di woo ñu taaj leen ñu toog kenn ku ci nekk wax ñu dégg nag ndax lii kon yoon tas na ko wala yoon tasu ko kon mbokk yi defe naa loolu leer na kon nañi ci kooku la wàll leer na ñu ñaanalante kon wala kii beneen la moom it boo xam ne yitteel na fi ñu bari ñaar lañu bokk benn laaj ñu jël benn ba waaw mooy ki nga xam ne dafay denc xaalisam ci banque yi ñuy denc seen xaalis ci banque yi ñu ne ndax intérêt ji arabe na wala arabe waaye wax nañ ko junni yoon kooku daanaka soxla wu intérêt moom waaw intérêt moom jullit du ko kii
ñu jël benn. wala neexee nga bàyyee leen ko wala nga seet nga defoon. kon benn bu mujj bi. waaw mooy kii dafay laaj ñu waxal ñu tuuti ci Luqmaan moom mooy kan mooy Luqmaan ndax ab yonent la woon wala hakim la woon wala lan la woon. Luqmaan du woon yonent hakim la woon hakim mooy li tubaab di wax un sage nit la koo xam ne kii boppam day fees dell muy nitu xalaat kat am xalaat yu jub te moom ci boppam mu jub fu jub nit ñi di ko laaj xalaat muy jubbanti nit ñi itam di leen yar di leen yee. Luqmaan ba ku ñu moom la woon nit ku ñuul la woon du woon yonent waaye nit ku yàlla joxoon sagesse la moom laa wax léegi ne borom asal misaalik di nga ko waxee ne Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjahil aqwaali lakin awliya am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu yonent la waaye wax ci gën a lëng ji nga xam ne moom la nit ñi ulama wu lislaam moom la ñu sukkandikoo moo di wàllu la woon du woon yonent sage la woon boo xam ne amoon na wilaaya maanaam nitu yàlla la woon boo xam ne dafa amoon xikma xam-xamu xikma sagesse lool waaye du woon yonent am na ñeneen ñu wax ne yonent la waaye ñu leen ëpp doole ñu ne du yonent ñoo leen ëpp doole kon bismillah ñu ñaanalante bopp laaj yu doy waar yu baax yu am solo lool bu gàtt mu tontu ci tontu lu gàtt mu ñaanalante ndax toujours ci waxtu takkusaan wi jot na ba noppi war a julli ji bari na ci laaj yoo xam ne bari na fu ñu ko tontu foo ci xam ne itte woo nga itam band yi ñuy enregistré lu bari ngi ci ndax am na ñu ci am ay ñetti téeméer ñeenti téeméer lu kon bari na am na ku ñuy wax sëñ Dame Sey ma nga nekk Dakar marché ngelaw am na si lu mat ñeenti téeméer ñu manqué te da ngay taxaw mu enregistré la jox la Touba it am na si ñu ci am ay ñetti téeméer ki ñaari téeméer te bari na lool loo xam ne lii ci téere yi da nga xuus lool foog koy gis wala doo ko gis te boo dégloo band yi da nga ko gis jàng nag moom dañu wax rek ne jàng moom xeetu jàngin wu ne am na nit ki du caa génne fab sa téere ubbi ñu di la tëralal rek mooy jàng wala nga fab àlluwa teg ci sa penk ñu di la saa rek mooy jàng xeetu jàngin wu nekk am na te jàng dañ ne minal mahdi ila lahdi mu ngi tàmbalee fi nga juddoo ñu teg la ci berceau bi ba bi ngay dugg ci bàmmeel ndax njàng du jeex mukk te it nit ki fu mu toll war nay jàng ndax jàng boo jëfee gul woon te jàng rek xam ngi rek am na tuyaaba soo xam ne du jeex léegi nag gannaaw waxtu takkusaan wi jege na xam rek ne nit ki ni ñu ko waxoon ca tàmbali ga rek kii jéem a gën mooy gën ba faw kii jéem a raw moroomam moo koy raw ba faw nit ki lépp lu mu am gannaaw yàlla moo ko jëfal boppam ci sawar ak jéem a xam li baax mu jaral ko dara mu jaral ko sonn ndax dañu ne nit ki boo bëggee xam fi ko yàlla toll na nga seet fa mu toll yàlla te boo bëggee xam fu mu toll yàlla na nga xam na nga seet fi ko yàlla toll fi ko yàlla jaral te xam ne kon góorgóorlu moom boo ko defee lu mu tuut tuut doo ko rëcc mukk faral na ñuy wax ne boo toogoon sax ba mu yàgg nga ne astaghfirullah al azim wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim yomb na waaye te buñ la ko fayee ëllëg doo ko xeeb te dundub nit li tax mu barkeel mooy bañ a neenal jamono te it nga xam ne lépp loo am li koy maye mooy muñ coono muñ naqar wala muñ nooflaay am loo xam ne da nga ko sas sa bopp lu mu néew néew bis bu ne nga def ko dana raxas xol dana setal xol bi ko suñ joxe ci Masaalikul Jinaan daje yi ñuy daje waru la neen gi mooy nit ki lu bon bon rek am na lu mu fàttaliku wala lu mu jàpp bu ëllëgee mu jëriñ ko ni ñu ko waxee rek lu baax yomb na da ngay doo tàmbalee ci teg sa bopp lu diis loo xam ne doo ko mën a wéyee ndax kon da ngay yokkat yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ad diinu yusrun ma saarahu ahadun illa xalabahu kama qaala alayhi salaatu wasalaam diine moog leneen lu mu mën a doon rek ndànk tuuti tuuti ngay def nga amuk way akuk takku di ko def da ngay gën di yokku di ko gën a yokk di ko gën a mën di ko gën a xemmem ba nga xam ne daf lay neex boo xam ne ki tàmm damye wala bëlët wala mu tàmm cigarette wala mu tàmm seetaan lamb wala lu mu doon na mu ko intéressé ni la diine ji intéressé koy gën a foor ba daf lay da ngay mujj mu moom la dootoo ko moom ba nga xam ne nekk di julli da ngay am bànneexub leeri julli am bànneexub jaamu yàlla am bànneexub ngëm waxtu takkusaan wi jege na laaj bi xanaa nu tontu ko lu gàtt kon laaj bi benn waay moo ko fi laaj mu ne ci wax di nga waxoon démb ne ak kudut ab jullit du jar ñu di ko ñaanal
kun ab jullit waaw moom li mu bind du jar kon ñu ñaanal ko mu ne tam gis Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne irham jami alwara boobu benn la ca beneen bi ci des mu ne mi ngi laaj lu tax Cheikh Ahmadou Bamba atteewut ci an nafsa bi nafsi wal ayna bi ayni mu ne lu tax bu njëkk bi irham jami alwara si Ahmadou Bamba ko wax radiyallahu ta'ala xam nga dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innama ana rahmatun muhdatun man duma lenn lu dul ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xeetal bindeef yi mooy dem ca suñu borom ndax fekk na jullit ñi ak mbindeef yi dem ci yonent bu nekk ne ko waxal ñu suñu borom mu atte ne kenn ñu mën a dem ci suñu borom lu dul moom mooy dem ci di ko sàbbaal si jóot xeeti sàbbaal yoo xam ne mbindeef mësu koo xam moom it keroog la ko suñu borom xamal ba suñu borom ne ko yëkkatil sa bopp si gil loo ñaan ñu may la ko mu ñaan ko mu xet li mbindeef yi atte leen dañuy dem kooku kon yërmande lépp mbindeef la ñu def yëfar ak jullit waxoon naa ne yëfar jullit sañu koo ñaanal waaye waxoon naa xeetu ñaanal ba mu ko sañu la ñaanal ak ba mu ko sañ a ñaanal suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu adwun lillahi tabarra'a minhu Ibrahima jéggalul gi mu doon jéggalul baayam dig bu mu ko digoon lekk ne la danaa la ko defal waaye ba mu ko leeree ne fii kat noonu suñu borom la dafa dal di dañ ci moom dañ talu ci moom moo di yéefar sañu loo koo ñaanal njëggal yërmande yàlla nag dafa yaat ndax yërmande yàlla dafa mën a am ci adduna mën a am ci àllaaxira yërmande yàlla ci adduna mën nañ koo ñaanal yéefar mën nañ koo ñaanal ku mu doon ndax képp rahma yërmande rahma ji di teg yërmande bii dañ koo xare ci rahman bii ñu xare ko ci rahim bi ñu xare ci rahman moom jullit ak yéefar ak baahimaak ndogment ak jaan ak day léegi lépp ci yem ndax amul mbindeef ñuy bind ci kaw suuf te yàlla yërëmul bu la yàlla yërëmul doonoo yi mu àgg عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه أنهاره أفضل المسلمين عليه سلام الله xeetal bindeef yi mooy dem ca suñu borom ndax fekk na jullit ñi ak mbindeef yi dem ci yonent bu nekk ne ko waxal ñu suñu borom mu àtte ne kenn ñu mën a dem ci suñu borom lu dul moom mooy dem ci suñu borom di ko sàbbaal si jóot xeeti sàbbaal yoo xam ne mbindeef mësu koo xam moom it keroog la ko suñu borom xamal ba suñu borom ne ko yëkkatil sa bopp si gil loo ñaan ñu may la ko mu ñaan ko mu xet li mbindeef yi àtte leen dañuy dem kooku kon yërmande lépp mbindeef la ñu def yéefar ak jullit waxoon naa ne yéefar jullit sañu koo ñaanal waaye waxoon naa xeetu ñaanal ba mu ko sañu la ñaanal ak ba mu ko sañ a ñaanal suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu adwun lillahi tabarra'a minhu Ibrahima jéggalul gi mu doon jéggalul baayam dig bu mu ko digoon lekk ne la ne ko danaa la ko defal waaye ba mu ko leeree ne kii kat noonu suñu borom la dafa dal di dañ ci moom dañ talu ci moom moo di yéefar sañu loo koo ñaanal njëggal yërmande yàlla nag dafa yaat ndax yërmande yàlla dafa mën a am ci adduna mën a am ci àllaaxira yërmande yàlla ci adduna mën nañ koo ñaanal yéefar mën nañ koo ñaanal ku mu doon ndax képp rahma yërmande rahma ji di teg yërmande bii dañ koo xare ci rahman bii ñu xare ko ci rahim bi ñu xare ci rahman moom jullit ak yéefar ak baahimaak ndogment ak jaan ak day léegi lépp ci yem ndax amul mbindeef ñuy bind ci kaw suuf te yàlla yërëmul bu la yàlla yërëmul doonoo yi mu àgg kenn ku ci nekk am nga noonu yoo xam ne bu fekkoon ne amul malaayika yu lay aar ñu daal lay rey faagaagal la fi saasi wala ci melo jëm suuf si sax suñu borom yërëm ni ko ndax li ñuy wax ay météores yoo xam ne day bombardé suuf si ci minute bu nekk wala heure bu nekk wala bis bu nekk ay bombardement yoo xam ne bokk nañ ci li ñuy tuddee le miracle de la conservation de la terre kéemaan la suuf si nekk fi bañ a takk bañ a toj bañ a lakk li ñuy di ci dund ndax météores yi nga xam ne moom la asamaan si di sànni mu mën a faagaagal suuf si ak ñi ci nekk ci jamono bu nekk te teewul suuf si ne fi kooku aar boobu ñu leen aar ñoom seen bopp borom scientifique yi daf leen a jaaxal dañ tuddee ko miracle maanaam kéemaanu yàlla kaawteef kon nag yërmande yàlla moom bu jógee ci rahman lépp la boole yërmande yàlla jooju la sëñ Tuubaa di wax irham jami al wara waaye yërmande rahma ji jógee ci rahim moom duñ ko ñaanal ku dul jullit yéefar bi nag mën nga koo ñaanal mu tuub mën nga koo ñaanal mu am fan mu gudd mën nga koo ñaanal mu mucc ci ay musiba ci balaa mën nga koo ñaanal fan mu gudd mën nga koo ñaanal alal ju bari waaye mën nga koo ñaanal suñu borom jéggal ko araam na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma yéefar yi ko feeñal waaye naafeq yi ne woon ci biir jullit ñi sax ku ci dee
suñu borom def na ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi bu ci jullee kenn bu ci taxaw ci bàmmeelu kenn weddi nañu yàlla akub yonentam mu dal di wax ci beneen aaya ana nafs bi nafs waaw waaw kii laaj bi tontu bi jeexagul waaye jamono bi mayewu ko waxal laaj bu mujj bi mu ni waaw bu mujj an nafs bi nafs mu ni li tax li alquran santaane wa katabna alayhi ana nafs bi nafs wala ayna bi leen wala bi leen wala bi leen wa sunna bi sunna wa hakki sasin nga moom li ñuy wax lalwa di talion mooy nga foq bëtu nit ñu foq sa bët nga dagg loxo nit ñu dagg sa loxo nga dagg tuñu nit wala bakkanam ñu dagg ko ci yow nga dagg tànk nit ñu dagg nga rey ñu rey la kooku mooy waa talion yi mun li tax ci Ahmadou Bamba appliqué wu ko woon loolu ñu simple lu leer ci Ahmadou Bamba amul woon gouvernement gouverné wul woon tubaab yi dañ fi nekkee ñoo gouverné ngeen jéggal ñu kon ñu ñaanalante julli ji tàkkusaan